sëñ Modou di ko ñaanal bu baax kii xam naa dinaa ñëw ci Sarno si kii sëtub sëñ Amar Samb la moom la sëñ Touba jëloon façon bu ak tegga sëñ Mat Samb waaw sëñ Mat Samb mu ngoog sëñ Cheikh Ngounda kon bismillah ñu dugg ci xasaayit gi balaa question yi ñëw a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlaana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. yàlla julli te salmal ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñooñ rasulullahi. wala xad karamna bani aadama. man yàlla gëñ naa ne maa teral doomu aadama wa xamalnaahum maa leen aar itam man seen borom. fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati. aar naa leen ci géej aar naa leen ci jéeri wa razaqnaahum moo wërsëgal leen min at-tayyibaat ci lépp lu tey te dagan. wa fadalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. loolu mooy tolloo rek lépp lu ma bind man seen borom doomu aadama moom a ci gën a moom laa ci gën a teral. wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana. kon waaw wala xat karam naa mun a dëkkmal naa sama jëmm ci sunu borom mi nga xam ne takrimuhu teraangam moom sunu borom baana feeñ na. fii sahri mawlidi man fil bahri rabbaana. ci weeru ka nga xam ne ba ma demee ci géej gi moo ma doon tàggat ci weeram woowee ci la dëkkmal sunu borom. lillahi sukriya fi sahri rabbi huna. kon nag maa ngi sant yàlla ci weer wi nga xam ne mooy weeru rabiul awal ca laa sant yàlla man xaadimu rasul. ala ibtidaa allazi li xataara qurbana. ci sama tàmbali mbir wala sama njaal benn mbir gi nga xam ne ca la tànn qurbaana ak jege jëm fi moom. qad aqbala alxayru mimman laa sharika qad lahu. aqbala alxayru aw yu bàyyi ko ne ci nga xam ne laa sharika lahu amul bokkaale moom yàlla. fil mulki ci nguur akuk cant israaran wa i'laana lu nëbb ak lu feeñ yàlla amul bokkaale. da'awtu barran rahiman nihma karramana. ñaan naa yàlla mi nga xam ne rahiman mooy aji baax neexma baax na karramana moom a teral. fil barri wal bahri ni'mallahu mawlana. ci géej ak ci jéeri ni'mallahu mooy sunu borom mawlana mooy sunu buur. kay bi kulli fi sal yawmi tawsi'atan. yow yàlla maa ngi lay ñaan bés tey nag ma yaatalal may ma simbir yow yàlla. hatta uqima li diinillahi arkaana ba keroog moo na taxawal ponki diine man xaadima rasul. rabbaytani faltab lil aama ya samadi. yow yàlla nag ma may alaama at mii ma la ñaane yaa sama di jublu naa la yow yàlla. dumaana xayrin wa ishaadan wa iskaana. lépp luy aw yiw nag ma ko may iskaana waaye boo ko may ne ba ma ko may ne dëkk ci man xaadima rasul. rabbaytani badayta aamin wa tarwiyatin. yow yàlla rabbaytani yar nga ma baad itaamin ginnaaw ak lelay wa tarwiyatin akuk nandal. an yawmi tarwiyatin isjuhtu sadyaana. ci lu dul yow ma tarwiyata fekk ba mar naa xiif naa sunu borom nandal ma lele ma moom yàlla. makantani badaday xin suxtali xulalan. kattalal nga ma may nga ma gannaaw ab coono suxtali ma nga mu jëm ci man xolalan lépp lu dagan. moosiyon badama qad yuqtu uryaana. gannaaw boo xam ne nag yàqtu dañ maa gàllankoor uryaana dox sama diggante ak la ma bëggoon. naajeetuka al-yawma yaa man amsi karramani. woo naa la yow yàlla mi nga xam ne am si démb karramani teraroon nga ma yow yàlla. wasuqta lil yawma iqaanan wa burhaana. bés na tey may nga ma iqaanan ak yow burhaana ak lay wu leer. isrif xulwaban nasaara ya xadiru ilaa. yow yàlla na nga wëlbati xoli nasara ni ñu jublu ma. nasri wa rukul yaman xad xasawaana. ila nasri ñu jëm ci dima dimbali warut lii nag ma tàggatal man qad azza awhaana ko aku rëy baa ko tuuti ko am doole baa ko nooyi. bi kawnika alwaahid alqahaar munfaridan. yow yàlla ci sa tur wi nga xam ne mooy qahaar tey munfaridan maa ngi lay ñaan. li qamaridaana ala busraaya idmaana. nang ma tàggatal samay noon ñu jëm dox ci sama mbég man xaadima rasul. nabatani am si tanjihan ara ajaban. yeewoon nga ma dem ma yeegoo xam ne ara maa ngi gis ajaban ay kawti. antal badiyu du ngeen def ni nu magal xaadima rasul. rahmaana. yow yàlla yaay fentaakoon kon wax na limu xasida yi
antal badiu allazi yow yàlla badi mooy li mu xasida gi aaya bayit yi mu ko tënkee ma zala masoo dañ rahmaana di rahmaan yow yàlla yajadali am si abli yawma tawsiatan yow yàlla yëwalal nga sama mbir may ma ak yaatal bés ni tey biha ulazim ma tarda wa ihsana biha ci barkeb loolee ulazim danaa taxoog ma lépp loo bëgg yow yàlla ma taxoog loola awatani badama da qalbu asan awaytani dalal nga ma baadama daqal fuwaadu gannaaw ba sama xol ba naqare asan ci aw lor fasar ma dali yarul jinnan wa insana kon maa ngi lay ñaan ba faw ruyeeru nag ma tàggatal jinna wa insana ak doomu aadama aslamtu wajhi ilayka al yawma saqida min bés si tey jébbal naa la sama bopp saaxida man tey liggéey kan lay liggéeyal liman xadawtu lahu kaaban wa xasaana ka nga xam ne mujj naa doon fi moom kaab ak xasaan maa ko mujj doon ci rasuula yi daami daadi xadahaaji li xidmati man da nga naan xaaji daha sama aajo moo ma woo sama paju aajo moo ma woo ngir ma liggéeyal rasuula yi tabsiru daral ahday insana dararal ahday lori samay noon ansaana fàttali ma ko coono yi ma amoon ci géej gi ak samay noon ne liggéeyal rasuula yi tax na ma fàtte ko muhammadul xayri xalqillahi sayidina sayyiduna Muhammad xayru xalqillahi mooy gën ñi mu def sayyiduna mooy sunu sang salla alayhi allazi adwawti yana yàlla yàlla julli ci moom julli goo xam ne adduhoo maa ngi koy ñaan tibyaana tuuti ko bëral moom yàlla wajib salatan bi taslimin la abadan yàlla nga jëme ak julli ak sëlmal ci rasuula yi wali bayanan wa anni ku fansiyana wali bayaanan nag ma may lu leer wa anni ku fa fegal ma isyaana ak mooy yàlla amaltani rabbi bi takrimi duna anan xamaltani aar nga ma yow yàlla bi takrimi ci teraanga duna anan du ma yëgub coono fil barri wal bahri sidisqan wa tukulana ci géej ak jéeri sit dollir risqan wërsëg wa tuklaana ak wiiru ci yow yàlla malik ni yalama ya wahabu fawqa raja yow yàlla bés na tey ci géej gi nag ma may ay wërsëg may ma wiiru ci yow yàlla sangunda wal tarud li a'daan wa muslana wal taru ya nag ma tàggatal aadaan samay noon wa muslana ak lépp muy lor li jiddi risqina halaalin tayyibin waqini yow yàlla may ma wërsëg walew te tey te dagan man xaadim ma la tarda wa israran wa ikhlas yow yàlla ñaan na la may yu kawe ma ñaan na la may yu suufa may ma lépp man xaadim rasul naajaytu barran rahiman naajaytu woona barran yàlla mi aji baax rahiman mooy borom yërmande moom yàlla woona amri ufawidu arju nasrallana moom laa geer sa mbir arju maa ngi yaakaar nasruhu ndimbalam laanaa léegi kursukuri ya wasiliuna waqadan yow yàlla na nga gërëm cant ji ma la sant sunu borom te gërëm ko tey ak ëllëg ya wasi'an mukhniyan ma zala dayana yaay waasi yaay muxni ma zala masoojan dayaana di dayaan yow sunu borom abli bi kawnika waban munayaman may ma ci ni nga toll mooy wahaban li ma la ñeen mu naaya samay mébét mooy yëpp maxan yëpp laa la ñaan hatta akuna bima il khaybi rayana hatta akuna ba ma nekk bi ma il xaybi ci ndoxum xay bu rayyaana naan ba mandi makin wa wasin wa naan ba mandi rayyaana ci ndoxum xay bu laa la ñaan makin wa wasin wa muksin albitahu siatan tey nga benn ndax mu gën a nee ma makkin makin nang ma may kattan yow yàlla wa wasin nang ma yaatalal yow yàlla wa muksin albitahu siatan sama sax ci yow na doon lu sax te yaatu ka laylatil xadri sama dund na toll ni laylatul xadri ahyanan fa ahyana na dund ci biir dundug laylatul xadri dund ci biir dundug yàlla man xaadima rasul li kajmalil muxtasa fanyin bila zalalin sama sax ci yow na doon lu bee lu sax te wéy sama digganteeg sama borom wa kammilan bi ahyanan fa ahyana sunu borom nag ma dundal mottali ma dund ci biir sa dundug yow yàlla yasir li yàlla xayra waxsini wasid rasadi nang ma may aw yiw wasit dolli rasadi sama njub man xaadim rasul yaa naafian lam yasal barran wa mannaana yaa naafian yaa aji jëriñ masoo dañ naafian di aji jëriñ boobu mën naana tey may ay xéwal lika xalbi wa jusmaani kasaaka yaddi jox naa la sama xol jox la sama jëmm kasaaka yaddi ak sama tënk man xaadim rasul yaa diyan lam yasal rabban wa annaana yow yàlla masoo dañ haadiyan wa man naana tey may mébét yi ak xéwal yi juddil xiyaasi zul imaani fi ajali kon mu nga ñaan delluwaat dajeeg way gëm yi fii ci réewum Sénégal hatta tubasira man xad kaana xasnana
ba keroog ma doon mbégum képp koo xam ne xas naa amoon na njàqare bi may laxas di dem بكونك القاهر الجبار رمتنا yow yàlla mi qahaar tey jabaar maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma أن لا ناسع جبارا وسلطانا jabbaar borom doole wa sultaana ak borom nguur bu ma dajeek ñoom tàggatal ma leen رد للصلاتين يا قهار في أبد ci tur bi nga tudde qahaar tàggatal ma nag seytaane su ndaw si والتعني واكفني مكرا وسيطانا aar ma sama wal tax mi nii fegal ma makran pexem seytaane wa seytaane ak jëmmi seytaane رجعت أنك تحميني وتنصرني yaakaar naa ne tax mii nii yaa may aar watal suru ni yaa may dimbali yow yàlla نصرا nasran asiisan binday lii min ka ridwaana ndimbal goo xam ne day ànd ak ndimbal ak yërmande yàlla ak ngërëmam وقيتني مكر أعدائي ومن معهم fegal nga ma pexey samay noonu moom maxawum ak ñu ànd ak ñoom فلتكفني سرمدا حقدا وعدوانا falta fi nii nang ma fegal képp ko xam ne xeqdan ko soxor la wóoduwaana akum noonu اغفر nang ma jéggal ذنوبي samay bàkkaar وهب nang ma may يوم مطلبتي li ma lay ñaan bés ni tey بكن ورم بي ci dara ji kun سانا waruma na nga defaraat sama mbir saana la ca bon te tilim seynu ak seynu mooy safaanub zeynu zeynu mooy lu rafet seynu mooy lu ñaaw waruma nang ma defaral loo xam ne saana lu tilim la baalu lëndëm baalu ñaaw بهب فراق الذي لم ترضه خلقا lu ma am ci xeeti jikko la ca rafetul na ma ko defaral yow sunu borom والتمحني يا غفار ما شانا lépp loo xam ne seynu lu amul lënt la nanga ko effacé far ko yow yàlla بحرمة المصطفى من سرت قادما ci dara ji rusula mi nga xam ne surtout mujj naa doon xaadimoo ki koy liggéeyal بالنصر والنسر سجعا ثم ميزانا ci nazmu ak nasru saj an summa misana ci way peese حجي بقلبي xaj yi sama aj bi qalbi ci sama xol تقبل وفني قدان sama aj ci sama xol nang ko nangu wal ta nga fegal ma xataan ay njuumte والتوسيني wa kamil nii bi ma saana وكملني بما زانا li ma bëggoon daal ci aj gi nag ma ko may yow yàlla te mbottali aj gi ربي استجب وتكمل yow yàlla nag ma nangul te li ma yéene ci sama dëkk bi sëñ Muntaxa yéene na ko nanga ko mottali yow yàlla توبا la ma yéene ca Tuubaa tam mu ngi ko ñaana ca Galwaa توبا baa boobu mu ngi ko ñaana ca Lambaréné توبا ndax xasida gi ci mujj géej gi la توبا weer ba ay weer la ci teg dóoru di lisu ci réew mi توبا fan la ma yéene foofee fa Tuubaa توبا mooy rabbi stajab wal tukammil ma nawaytu la daa توبا التي بك تبنى فيك فيك بنيانا dañuy wax ne al mudaari yadullu ala al istiqraar wa dawaam verbe bu ñu conjugué ci présent day wane ne lu sax la nee na sunu borom maa ngi lay ñaan tabax yi ñu fay tabax na wëy te boobaa li ma fi yéene na nga ko mottali yow yàlla ربي استجب وتكمل ما نويت لدى sunu borom na nga mottali li ma yéene fa Tuubaa توبا التي بك بك تبنى تبنى فيك بنيانا ci yow lañ ci sa daraja lañ koy tabax lañ fay tabax na nga ko nangu na nga ko mottali yow yàlla وجهت وجهي يوم سبتي مرتديا bésub samedi laa la dëgmal yow yàlla murtadiyan di sàkku sa ngërëm إلى الذي سرمدا سرمدا إن قال كن كان ci yàlla mi nga xam ne ba faw in qaala su waxee kun nekkal kaanaa loolu nekk رب buur la كريم aji tedd la حفيظ aji wottu la واسع ku yaatu la سمد ku ñëpp jublu la وابتقي منه تيسيرا وإسكانا maa ngi dagaan ci moom tey siran ak jàppandal wa iskaana akuk sax ابن حلمي اليوم زيدا إيه. يبصرني sun borom nag ma may xam-xam boo xam ne xat yu basiru def may bégal فتحا وفيدا إيه. ولي الدهر سجانا fatxan ak ubbi ko wa faydan ak i xéewal yoo xam ne faydan day bëpp di ñëw ci man xaadima rasul قدير yow yàlla yow qadiru بحار yaay notaakoon يا جبار yàlla yaay jabaaru woonaa la يا قرضي yaa xarit yaay sama xemmam téef رد للذي يأخذ am wala الأموال majjaana مجانا mooy koo xam ne day siif alali jàmbur yi gratuitement sunu borom doxal sama digg ak moom ناجيتك اليوم يا برا برا. علي له woonaa yàlla mi nga xam ne barran alayya lahu warlu naa ko moom yàlla sukkurun ak cant ياقوتا wa marjaana. ومرجانا xasida gi li tax mu doon xasida ak cant nee na fas yéene naa ci sant xasida cant yoo xam ne day gàcceel wurusu marjaan أنت العلي yow yàlla yaay aliyu عسيم yaa aji màgg العدل yaay aji maandu يا أملي yaay sama mébét
antal alim sunu borom yaay aji xam alim yow yàlla aji xam nga Seex barru rahmana yaay baru rahmana woo naa la seen di asma'i qariyaman sunu borom ci barkeem tur yi maa la woowe nag ma tàggatal jamono musa yukabilu alal aqi asmana ku jóg di xeex dëgg woo naa la yow la ci dara ji su tur yi ma la woowe ataytahu sulaha li nga joxoon gaa yu baax yi ñaan naa la ci barkeem tur yi ma la woowe yow yàlla hatta bihi qaharul a'daa idmana ci tur yi laa la ñaane ma nit naa tàggat samay noonu ba taxawal diine malikni al yawma ya wahabu matlabati li ma lay ñaan bés ne tey nag ma ko may yow yàlla waltakfini kayda man lil xirsi xadmana fegal ma pexem képp koo xam ne dafa xir jëm ci alal naajaytuka al yawma saa faqrin ilayka fakun yow yàlla ñaan naa la za faqrin may boromu tumuranke fakun na nga nekk yow yàlla li muxniyan waftaan yel yow bi baana nang ma ubbil al yow ma bés ne tey bii baana bunti ngeneel yi taxliya al yawma bil muxtaari sayyidina maa ngi lay ñaan ci daraje sunu sang ba sayyidina rasulullahi abwaaba xayrin tajurru xaybaana bunti ngeneel yoo xam ne mooy mang wërsëgi ak xéwal yi lii kun bi juudin wa isaadin wa marhamatin lii kun nag ma nekkal bi juudin ci ak tab wa isaadin ak yaatal wa marhamatin ak yërmande wa bil busaaraati yaa man fadluhu baana ak i mbég yoo xam ne yaa man fadluhu sa ngeen li baana feeñ na leer na ta weex na tàll yow yàlla tayyib xayaati bila mawtin wala dararin loolu nag moom moo ko sañe wax na nga teel sama dund bila mawtin bu ma faatu wala darin moo amul lor wajal bi fadlika muksi rabbi qurbaana sama sax ci àdduna na doon sax goo xam ne dama lay xel di jege yow yàlla yasir jami alladi arju na nga jàppandal lépp loo xam ne yaakaar naa ko jëm ci yow yàlla atakuna xarir al ayni jaslana bu ma mujj doon koo xam ne ku sedd xol lay doon yow yàlla yaa rabbi xudliya fi daarayni kulla munan seex nee na ñaan naa la yow yàlla fi daarayni àdduna ak alaxira kulla munan jëpp nga neen jëpp xéwal laa la ñaan sunu borom na nga mang ngi nii li mang xéwali mu jëm ci man Xaadimu Rasuul dëgg na nga ko leeral ba ma nekk ci dëgg man Xaadimu Rasuul kama kasawta li ahlillahi tibyaana ni nga dajaloon ahlullahi tibyaana ba lépp leer ci ñoom dajal ma dëgg man Xaadim samay noon doxal sama digganteeg seen lor bu ma jublu li nusrati wax di bi siiban wa fidyaana seeni ngeneen na ma jublu wax di bi na nga génn ci man siiban borom bi jaaw wa futyaana ak gone yi tabatu am si la si xabiltu wa mada sama jaayante nag la ma jaayante woon lépp bàyyi naa ko sama digganteeg sama borom fa dahra baddil wa anni kufa xisyaana nang ma ko wëlbati leneen lu dul loola te fegal ma ak mooy yàlla wajliyal kasa wa taskira duuna anan may ma kasu may ma tasxiir duuna anan bu ma ànd ak coono wal takfini sarmadan jahlan wa qusrana jahlan mooy ak réer wa xusraana ak torox bu ma dal man Xaadimu Rasuul yow yàlla yaay fataax woo naa la seex habli abadan may ma fatan ak ubbiku hadi yuri ajaban ubbiku koo xam ne xët yuri damay wan ajaban ay kawteef yaa xalaadina da xumran wa xayraan nee na yàlla daal mooy gindi koo xam ne xumran ab dof la wa xayraana baa muy làmbatu jiftul karima lasi yuqri bikun abadan gane naa yàlla ma nga xam ne yuqri mooy gane la bikun ci dara ji kun abadan fi Tuuba nee na gane naa yàlla waaye la ma ko laaj mooy mu defal ma xéewal ak ndimbal fa Tuuba jiftul karima lasi fil barri karramani gane naa ka nga xam ne ci géej gi ak jéeri ji taral na ma wal bahri isaaxali bil faydi qurbaqaana moom mayam yi bokk na ci alxuraan jimma may moom sun borom loo xitaabiya yawma sabti fii watani ñeel na ko sama wàqante sunu borom ci bésub samedi fii ci sama réew wa baana ni am si ma xat saar burhaana lay wu leer am naa ko démb man Xaadimu Rasuul nabatani am si sidd faydan wa maarifatan yaa nga ma démb nag ma dolli xam-xam ak dolli ko yeewu wasar madan bi yanawir bi azhana taba faw ci man na nga leera xoli ak xeli ñooñ jamono ci man Xaadimu Rasuul yarju ila qawmi saadatana du ngeen def ni nu màggal bàyyi Sëriñ Saliou ak li mën a fasal ci ñaa ngi delluwaatal ji yarju ila qawmi saadatana ijal defal ruju i sama dellu si ilaa qawmi fii ci réewum Sénégal saadatana mooy sunu texe waltaqina yawma jamhil xalqi niiraana nee na bu ñu daj lii bindi fi sunu borom yi ëllëg bu ma dellu see ci réew ma bu ma demee ci réew ma faatoo ma mucc naa na doon taxe képp koo xam ne yaa ngi dund ci ummatu Muhammad yarju ila qawmi saadatana nee na su ma delloo ci Touba ak Daaru Salaam képp
kuy dund ci réew mi sama delluwaat Tuubaa ak Daaru Salaam na den seen texe ci àdduna ak ci àllaaxira يحر وجوهي لا خوني سعادتنا ijal defal rujuhi sama delluwaat ilaa qawmi ci sama mbooloo saadatana muy seen texe والتقنا يوم يوم جميع الخلق نيرانا defal bu nuy dajale bindeef yi yomal qiyaam bu ma delloo Tuubaa ak Daaru Salaam dara dalu ma nan ten seen texe yomal qiyaam هب لي بفضلك كوني سرمدا فرحا nang ma may ni nga toll yow yàlla sarmadan ba faw faraxan mbégte للمسلمين وقلد فيك بسرانا mbégum julit ñëpp bu xalit na nga saxal fii ka ci yow busraana sama mbég man Xaadimu Rasuul ملكني اليوم شيئا لا يفارقني mbootum xasida gaa ngi noonu malik nii l yawma shay'an laa yufaariquni min al busharati fi daarini jiiraana من البسارات في الدارين جيرانا yàlla ni nga toll daal faye ma ni man Xaadimu Rasuul عليك أسني بأبكار أجيء بها ndax way naa la way yastaq way yoo xam ne way jànq la من الفيود التي تنسب ودانا bayu koo ca fayudaat yi nga xam ne tan sabu day sotti ko wii daana ànd ko yàlla لسخ دواما فتوحات أكون بها na nga màngi ci man futuhaat yoo xam ne akunu biha damay nekk ci barke futuhaat yooyu بشرى لمن بهدى إسلام خدانا mbégum képp ko xam ne jeng na jëm ci diine lislaam أنت العليم sunu borom yaay alimu woonaa la الذي علمت حزبك ما yow yàlla yaa xamoon xisba sa kuréel ga maa faaqu bi tayika فاقوا بديك miidaanan fa miidaana sa kuréel ga yow yàlla yaa leen xamoon loo xam si kay xam-xam yi xam nga ko sa kuréel ga كريم لي اليوم تيسيرا يسهل لي nag ma may jàppandal goo xam ne mooy yëmbal ci man Xaadimu Rasuul صعب البيجاد ما قد كان فقدانا sunu borom la amoon la ñàkkoon yaa ko amal ci barke bi li ma la ñaan بجناني وسدد منطقي na nga saxal sama la may saxal sama pas-pas man Xaadimu Rasuul لعنا بيدان ما قد كان وجدانا sunu borom yaa amal lépp loo xam ne nekkutoon يسر لي اليوم يا وهاب جملة ما sunu borom yow mi mayaa kon na nga jàppandal lépp loo xam ne arju yaakaar naa ورجعانا sunu borom li ma yaakaar ci yow nang ma ko may man Xaadimu Rasuul ربيتني ربي في الأعداء مقتربا bayit waa ngi noonu rabbayti nii yaa ma yar rabbi sama borom fil ahdaa ci biir samay noonu muxtariban may aju tumuranke حتى رجوعي للأوطان قد حانا bakara rujuux ya sama dellu siwaat ci réew mi xat xaanaa jot na sëkk waaye ملك بيد كما يختار منك بلا sa as njaam si nanga ko may lépp loo ko tànnal yow yàlla مكر ولا سلب واجعل مسحانا makrin loo xam ne pexem seytaan du ci am salabin ak salabu du ci am yow yàlla ملك يا ربي ما فاقل منا كرما. كرما yow yàlla mayal Xaadimu Rasuul maa faaqal mu naa lu kawe njot fi karaman ci teraanga يا من يسير من قد جاء سبحانا yow yàlla ku xiif yaa koy jox baa nga lele ko ba këram mu rege yow yàlla ناجاك مرتجيا أن لا تقيبه naa jaaka ñan na la allah toxa yëboo bul tas yaakaar Xaadimu Rasuul به يوم بحث الخلق ميزانا nee na ñaan naa la yow yàlla yow ma baax seen xalki bu ñuy dekkal mi def miisaana buñ peese sama jëf خير رجاء الذي يقلي في أبد. يقلي في أبد noonu boo xam ne daa jóg di ma xeex doo sama digganteeg moom من عميق وكان الحج ميزانا loolu mooy at mi nga xam ne ca la yéenee dem màkk ñu dox digganteem ak aj لقت بالعام أجلا لانقطاع له kon nag ma may yoolub aj goo xam ne lan xitaa réew aj guddul dog في كل ما فيك ينوي من هدى. هدى سانا li ma yéene ci aj ak jaamu yàlla sunu borom aj gi bu mu dog wiiwu bu mu dog خلي قلوب الوداد ترى لنصرتي samay noon sax na nga wëlbati seeni xol nañ ma bëgg man Xaadimu في Rasuul البر والبر يا من انت ci لنا ci géej ak ci jéeri na nga tàggat samay noon ñu jubalo man Xaadimu Rasuul ناجاك مرتجيا yaakaar naa la yow yàlla woo naa la yaakaar naa la ما رام في أجل li ma sakku fi ajalin ci lu gaaw laa la ko ñaan يا خير من أمه من كان عجلانا nee na waaye lu may yàkkamti bu la jubloo nga defal ku li ma la ñaan may ma li ma la ñaan أنت المعيد yow yàlla yay muhiidu الذي أبقي بقاء بي maa ngi ñaan nga may ma ak sax ci yow دنيا sii ci aduna وأخرى ak alaxira gën jëm هب لي الحوض نعم. مولانا sëñ Saliou ne woon ne xawdu gi ak tukki taxuloon mu di ko wax xawda mawlaana na delluwaat daal ci yàlla تركت ما كان لي بالبيه مبتقيا li ma jaayante woon daal mëpp tax yan maa ngi ciy dagaan ngir mu li yàlla ما عند من يقضي حاجتي لنا yàlla mi nga xam ne mooy faj sama aajo laa naa léegi laa ko ñaan فتى yow yàlla yaay fataahu woo naa la وهاب waxooba yaa ma yaakoon woo naa la يا رزاق yow yàlla yaa joxe wërsëg woo naa la يا مالكي yow yàlla yaay sama buur woo naa la افتح وابلي iftax nang ma ubbil wa habli may ma وارزقني warzuqni warzaqal ma bi kun ci daraje kun laa naa léegi
léegi dayxi asilaaji lan sama xat na nga ko dajji bil bisri mamadadin mu ànd ak xeeti mag xeeti mag ak tëbbug may hatta uqima li diinillahi arkaana ba keroog ma mën a taxawal nag ponki diine l'islam man Xaadim yasi rujuuxi li tuuba wax mi nii waqini Cheikh waxaat ko nga ne te joor ko ca kaw yasi rujuuxi li tuuba wax mi nii waqini delluwaat ci Cheikh ma dégg nga ne lan yasi rujuuxi li tuuba wax mi nii waqini yisir na nga yombal ruju yi sama dellu li Tuuba wax mi nii waqi ni nga aar ma fegal ma yow yàlla azal wara wantu tibli sama iskaana moo tax duyuur yi la yantahi laha dajaalu wala lasina bil fasadi jaalu nee na masihu dajaal li muy bëri bëri doole Tuuba mënu koo yàq yasi rujuuxi li tuuba wax mi nii waqini na nga jàppandal sama delluwaat Tuuba ak Daaru Salaam sunu bam te nag ma fegal azal wara wantu tibli sama iskaana loru bi nii te nga may mën a dëkk Tuuba kon mu ngi dëkk Tuuba moom Xaadimu Rasuul laka sama wal ara yow yàlla yaay borom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar wal hawaa bila yow yàlla yaa moom jaww ji bila muy sharikin amoo bokkaale man shirkuhu baana kon nag ma tàggatal képp ko xam ne day bokkaale yàlla ajib na nga nangu wasalli te julli bi taslimin te ànd ak sëlmal ala sanadi ci sama sang ba rasuule muhammadin wax na tur wan mooy Seydina Muhammad ta nga may ma foo teewoon baana Cheikh defe naa xasida gi daan na wal taxab lii faayiqan baana may ma xewal yoo xam ne gétti na kawe na ñaan na la ko yàlla ci daraje yi wala xat karam naa bani aadama amin ajib wasalli bi taslimin ala sanadi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga julli te sëlmal ala sanadi ci sama sang rasuul muhammadin wal taxab lii faayiqan baana wal taxab lii nag ma may faayiqan lu kawe baana te leer ñëpp teg ci bët subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf sëñ Cheikh Ngounda yaakaar naa plateau bi moom gëj naa mel nii wala bañ tàmbalee ci koor gi ba léegi mi ngi door a mel nii li ko waral mooy man du njàng mi sax ak waxtaan wee ma jooyloo waaye